voilà donc maa ngi fàttali ne man le proviseur Tamsir Sylla lycée Plan Jaxaay kaddu gi nag may yëkkati kaddu yaakaar la ndax lycée bi daaw état bi ministre des inondations prévention et gestion des inondations daf fi installé benn ouvrage bu mag bu ñuy wax bâche de pompage bi ànd ak lu ñuy wax ay grille à avaloir projet bi jige woon 150 millions léegi nag ren ji ñu def beneen jéego mooy lan mooy dañoo nekk di pavé lycée bi pavé mooy comme genre tali karo voilà donc ce qui fait que comme ni ngeen ko gisee ñax mi dem na léegi pavage boobu tamit 51 millions la entreprise bi ko yor mooy ñuy wax entreprise Touba Darou Salaam waaye liggéey bi nag moom war naa gën a yaatu lii ndax lycée bi tamit dañu am ay élèves yi fi ñëw waaye élèves yi dañuy jóge ci biir jaxaay di jóge ci ay kër gis nañ ne jaxaay koñ yu bëri am na ndox am na ay ñax jaxaay daal tey ñu ko ñëpp xamee problème numéro 1 mooy inondation yi léegi nag entreprise bii fi installé woon bâche de pompage bi jamono yi dañ fi indi beneen deuxième pompe ñu ne deuxième pompe bi nag buñ ko fi defee non seulement lycée bi amatul ndox mais kër yi jigéen lycée bi ak quartier yi gën a jigéen lycée bi incha allah dinañu gis seen nappe dina wàcc te bu seen nappe wàccee fosse septique nga xam ne mooy problème mu njabooti mooy mun nañ sax ne fosse si nekk si suñ kër ndax kër mënul ñàkk fosse nga xam ne moo tax borom kër yi mënuñoo nelaw voilà fosse yooyu incha allah nee nañu niveau bi dina wàcc léegi nag li ñu doon wax léegi daal mooy jaxaay nit ñi bu kenn ñàkk espoir maanaam bu kenn sëngeem man ñun ñu ngi waxtaan ak préfet bi mooy ku baax tudd monsieur Babacar Ndiaye di ñu jàppale ci nekk jamono yi invité na ma réunion yu bari ma ànd ak waa lycée dem fa ñu tàllal loxo ku ñuy wax président conseil départemental Babacar Gueye di liggéey ak ku ñuy wax maire Diané nga xam ne ndeysaan moom mun naa wax ne li ko teree nelaw mooy inondation yi ak ndox mi bari na jaxaay kon yu bari dañoo taa am ndox waaye fi mu ne nit ñi jóg nañ takku nekk benn li ñu bëgg daal mooy jaxaay commune bu ndaw la commune bu jeune la yàggul jaxaay parcelle mais ne ñëpp dugal seen loxo ouvrage bii ñu installé fii maa ngi maire Diané ñu ngi ciy waxtaan nga xam ne léegi lycée Plan Jaxaay ba bu tawee waxtu après kenn du gisati ndox ouvrage bi cher na mais ñu ngi ñaan nguur gu bees gi nga xam ne Sénégal yëpp am nañ yaakaar ci ñoom muy suñ président Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak suñ premier ministre Ousmane Sonko ñun ñëpp ak maire yeeg préfet yeeg sous préfet madame Diouf nga xam ne ñu ngi liggéey bu baax moom moo remplacé sous préfet Wade ñun ñëpp nañu jàppoo ñun ñëpp ñu taxaw temm ngir jaxaay inondation yeeg ñax yeeg ak lépp loo xam ne problème environnement la ñu jóg ci saafara ko buñ ko fi mënul jële tamit ñu xeex ba nga xam ne ku fi ñëw fii ak déwén nawet bii di ñëw dina gis ne fii kat nit ñu góorgóorlu nañ ba li fa doon taa ci ndox mi wàññeeku na bu baax a baax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Présente, c'est monsieur Tamsir Sylla, proviseur du lycée Plan Jaxaay.